ëpp ñett jàpp ñeenti at Aliya ci penku bi di dund ñàkkum ndox gu tar moo ne jooytu nañ ko ci Maawu Rahmati effort hydraulique ba ca Touba ca kanam waaye ba tey jii amaguñ ay saafara ci ndox mi foofee ca Aliya penku bi ña fa fare ñu yëkkati kàddu yu ni mel ana kan moo leen di wallu tëdd ba guddi sëb sët ñaan la ndox mu wóor la ni kër gi toq ndox amu fi nga tàppal ko ba mu nelaw teewul gone gi jógaat ni ko maam may ma ndox muy lu tiis ta metti am na ñu fa damm ngir am root di ay magi jëmm yor ñaari bron daanoo moom damm ay loos yuy metti ndigg luy metti ba ci yaram muy metti fu ne ku fa am xew dooti dara lu dul am ndox ndax dajale ay nit amoon ndox moo leen jox lu metti la ana kan mooy dimbali Aliya ci penku bi ñàkkum ndox gu tar gi ñuy dund Maawu Rahmati ak effort ak hydraulique dañoo tan xam lu xëy na sax Touba ca kanam dana ko def askan wa yëkkat nañ seen kàddu laata soxna Jaxate ma fa teewaloon Serigne Moustapha Diop ak kuréelu reetet gi di yëkkati kàddu ñu ànd teewlu leen maa fi tëddoon bu guddi booba sama sët bi dafa sama doom dafa dem Porokhane bàyyi ma ak boobu ñu dénk ma ko ma tëdd bu guddi ko nag ne dafa bëgg a naan te man xam naa may tëdd bëttuma ndox ci kër gi bëttuma ko ci bitti ma jóg teg ko sama kaw tàppal mu nelaw ma tëralaat mu jóg ne ma damaa bëgg a naan ma daal di toog ba mu yàgg sama xol bi tàng jër ma ne lii daal yàlla na ko sëñ Touba gaaw faj rek lii yàlla na ko sëñ Touba gaaw faj. ñetti ati yàlla dugg ñeenti ati yàlla yoo xam ne nii ku naan fii dangay jënd bidongum ndox boo amul mbaam dangay jënd bidongum te lu ma ci man lu ma ci wax def na ko xam ndax man nii ku fi am ndox ñaari maa la ko jaay sonn naa torop te dugg naa ci ba ci biir mënatuma cee génn. fii boo amee ngénte li ngay njëkk a xalaat mooy am ndox fu ma koy jëlee ndax nit ñi daan am ndox mi naan doo xalaat ceeb doo xalaat dëwlin ndox ngay wax boo amee dëj am ndox ngay xalaat. sëñ Bamba leen fi indi nañ leen wàllu. laata suñ Tuubaa moo tax ñu bàyyi ko dëkk bi ñëw Tuubaa ndax ñu wax la laa dëggal rek ku ma xam ne suñ Tuubaa moo ñu fi andi. suñ dëkk la dëggee la ñuy naan on si naan la dëggee la ñuy naan nga ñu faa bàyyi ñëw Tuubaa. waaw. fii laata suñ Tuubaa moo tax ak bëgg Tuubaa moo tax ñu ñëw Tuubaa. la dëggee la ñuy naan. jigéen ñi sonn nañu lool xam nga root ba damm dara gënu koo métti jóg yi rootu ñooy agressé dara gënu koo métti tëdd bëggul sëb sëb ñaan la ndox mënoo naan dara gënu koo métti lii ku mu daw seeyam bu daw kon robinet yi mën naa xel li ndax taw bi nga xam ne si nii forage bi dana wax ni forage bu baylaat bi bu paanee bii kay jox ndox tam ñuy romb suñu digganteeg forage bi matul 2 kilomètres taw bi suñu digganteeg moom matul 1 kilomètre waaw nit ñi dimbali jàppal ñu fi taw bu am doole boo xam ne dana dugg fii si koñ bi nit ñi naan mar naan. yàlla na ko sëñ Touba gaaw faj ndax sonn nañ bu baax a baax sonn nañ waa Aliya sonn nañ fii ba Ndar Xaaxaam sonn nañ képp kañ na ku nekk ci jàmm yaa na ci jàmm waaye ko wutum ndox xam nga ni am na ko ci jàmm ndax sama doom yi wax nañu ko yow boo xew mu am rek lan ngay njëkk a xalaat ndox màggalu ren dañoo. ñun waa Aliya gi moom dana mën a dimbali ci am ndox ngir yàlla jëmi Serigne Touba ak jëmi Serigne Fallou man moom koñ bi sonn nañu lool sonn nañu trop te Serigne Touba xam na ne koo xam ne bu la àbbee nga abal ko bu la ñaanee nga may ko bu la nee aw ma lu ma togg añ wala aw ma lu ma togg reer wala aw ma lu ma sangoo suba Serigne Touba xam na ne waxtu bu mën a doon dëgg jóg te man sonn naa lool te ñuy jënd ñoo ma gën a sonn li may sonn sax ñuy jënd ñoo ma gën a sonn yàlla ak Serigne Touba xam ne ne Aliya gii ku leen dimbali ci am ndox te yàlla ak yonent bi Serigne Touba Mbacke rek a tax li nga bëgg yàlla la na ko defal sonn nanu mar nanu da ngay gis ku yenum póotam di ko fóoti ci biir dëkk la ndax ñàkkam ndox yàlla mooy tam xam na ko ñeenti at yi ma sëkk yoo xam ne am na fi dëgg yoo xam ne ak ndox toxuñu ko sonn nañu ñu ngi yaakaar yàlla yaakaar yonent bi Serigne Touba nekk ci dëkkam bii di Aliya di dëkku Sëñ Fallu waaye ñu ngi fekk coono bu metti nag ci mar woo xam ne ñii wax ay ñeenti at ak juróomi at mar wi yàgg na de mar wi yàgg na ndax man bari nañu toog fii bi ñu ñëw fi la ñu ma fekkoon kon man dund naa ci mar wi dund bu méttee ginnaaw yàlla yonent bi sonn nañ ci mar wi ku ñu ci dimbali balu walante fu ñuy dimbali ngir jëm Sëñ Touba
bu Serigne Touba jaral nga dimbali ñu rek ñoo ngi lay tàllal loxo noonu waa Alieu ndax nit ñi sonn na ñoo ngi tàllal ñëpp loxo képp ku yàlla man loo la nga denc ca banque ba wala la nga xam ne yaa nga cay mébal leen ay waay jaamu yàlla yi nga xam ne Serigne Touba rek lañ yaakaar geddu seen xaneeri maam ñëw fii nañ leen dimbali ngir jëmi Serigne Touba ñoo ngi ñaan ku ñu xettali ngir yàlla kon daal lii daal ñun mooy suñuy wax tey mooy suñuy wax ëllëg sonn nan ci kufur bi am na benn jigéen boo xam ne dafa demoon di rooti yàlla dogal xam nga rek boo dee root ak ñu am na ñoo xam ne ñi la ne ci yow bokkut ak ñoom li ne ci ñoom ñu fekk ko fa ah di ko jéem a fitnaal di ko jéem a sonal lépp ñàkkum ndox rek dafa la bu guddee jóg dana teel a amul ndox ñëw ci këram tëdd ak njabootam. ouvrier yi moom ni ngay wàcc moom ñaare daal di sëlmu rek tëdd moom bari na ndax boo wàccee ñu la liñ naan amu fi moom ndoxam sangu ñëw woo koo laajte nga wàcc ah ñu ne la liñ naan amu fi doo laaj ndoxam sangu da ngay wàcc rek sëlmu daal di banque ba suba jàmm loolu métti na te ndox maa ngi nii di romb gauche droite ndox am na de bu ndox amul woon dañuy naan ndoxalu suñu borom la ndox moo amul waaye ndox am na ndax ndox la ñuy romb ay ñett kii bi bari sant duñu romb guddeeg bëccëg te mënuñu see am lu ko waral mooy too bu mag bi mën a jàpp rek bu am doole kon daal ñoo ngi siy sàkku ndimbal bu baax. fii ci Alieu am nañu fi dam ci rootaan nii du kenn dong de am nañu fi dam laa la wax am nañu fi sonn lool nag lool ndax xam nga ni leer nañ la dëkk bi dafa metti kun ko wax dafa metti kun ko réew mi metti sax kun ko wax dafa metti kun ko wax dafa metti góor gi bëgg a xëy joxe dépense bëgg a joxe njogu ndox du ñëpp ko mën nga dem liggéeyi ba wàcc ñëw fekk sa kër dara ci ndox amu ci nga tëdd wala nga ñëwante nga say jigéen ñi ak sa doom yi nga ginnaaw démb lijjanti gi am ndox ay waay li ñu dimbali ngir yàlla ñoo ngi sàkk ndimbal ñoo ngi yalwaan ngir yàlla ak moom ci yàlla mu mel di yalwaan ngir jëmi sëñ Touba ndox mu ñëw ci Touba Alieu gii penkub Alieu gii ñu ko dale fii ba ndal xaaxaam amuñu ndox wallaahi ñu ko dale fii ba ndal xaaxaam amuñu ndox coono bu métti ci la ñuy dund wallaahi asim coono bu métti buñ ko waxee ci la ñuy dund tey dañu koy wax ndax boo yoree sa jàngoro te nëbbu ko yaakaar naa du faju boo demee nag te docteur ya da nga koy reeteet nii ci rootkat yi Alieu la bokk yoru sareetam bëri comme ndox bu nekk yaa ngi koy jëndee téeméer ak juróom fukk bëri ya nga xam ne ña ngay jógee fële ca forage ba dañuy jox jaay bi ndox 200 francs wala 250 soo ko amul doo ko naan kon nag xam nga nga yor saw gan te gan ñi dara taxu leen ñëw ngir jëm sëñ Touba ñu ñëw ci dëkkum sëñ Touba fekk taalibe sëñ Touba waaye nag day metti rek waaye waat naa ne lu mu mën di doon rek lu mu bëgg danañ ca dem rek sëñ Touba na ko jaral lu mu bëgg danañ ca dem ngir sëñ Touba na ko jaral danañ leen mayam ndox danañ naan danañ sangu ku ci bëgg a fóot da nga fóot ndax xam naa sëñ Touba rek na ko jaral te dañu koy am nag lu ñu koy jënde ba màggal gi jàll ci kàttanu yàlla xam naa ni lii wallaahi xam naa ni day faju man maa gën a xam ne dana faju xëy na nag metti na waaye bu ndox mi ñëwee baawaan rek kenn ku ne ni saawaay ana nga bu ne ko saawaay ana nga mu daal di jeex. asalaamaaleykum waa Touba Alieu maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di jël suñu nuyoo bi ne sëñ Mountakha mi fi nekk sëñ Touba ci ñaan yàlla mu yàgg ci loolu te wér ma leen di nuyu nag si turu Requête bi nga xam ne sëñ Moustapha Dioli moo ko jiite ma ànd ak sëñ Moustapha Gaye ñu teew fi tey ci fii nga xam ne mooy Alieu di kër sëñ Fallou te ragal naan sëñ Fallou moom fu mu nekk foofu lu ñu ko tudd lu ne kenn ku ne war nga caa mën a def sa loxo mais nuyu nag waa Alieu képp di nuyu suñ kilifa yi toog muy góor ñi mag ñu ndaw ñi ñëpp maa ngi nuyu di siyaar ñooy kilifa yi jigéen ñi di nuyu nag sama mbokki jigéen ñi di leen masaw bu baax a baax a baax a baax sama xol dafa tooy wallaahi ndax damaa xam ne ñàkk ndox lu mu métti métti si góor si jigéen la gën a métti ndax jigéen moom moo yor kër gi moo yor njaboot gi. am na nga waxaale tamit yow li la boole ci Requête gi. jigéen moo yor kër gi moo yor njaboot gi dëgg la góor ñi am na yërmaande si ñun lool nag bu ñu amul ndox waaye métti bi lu mu métti métti si yéen si jigéen ñi la gën a métti te ndox day loo xam ne dafa ànd ak nit ndax ku judd ñu soxla ndox ku dee ñu soxla ndox kon ndox nekk na loo xam ne kenn mënut a tàggoo ak moom kenn mënu koo ñàkk yàlla sédd na ko
te ngeen nekk ay taalibe yoo xam ne sëñ Touba moo leen indi si dëkk bi te sëñ Touba mi nga xam ne moo leen indi si dëkk bi moo fi indi ñëpp nag kon lépp luy dox si dëkk bi da ngeen cee war a am li ngeen war a am lépp amu fi benn quartier bu war a am ndax beneen bi bañ ko am kon dañ leen a war a wallu gi nag maa ngi woo effort hydraulique waa Maawo bay woo na Touba si kanam yéen bu ngeen déggee message bi seen yaram war naa daw ndax ñi taalibe sëñ Bàmba lañu sëñ Touba lañ yaakaar moo leen fa indi kon bu ngeen nekk si dëkk bi sëñ Touba ngeen di liggéeyal bu ngeen gisee quartier bu mel nii war ngeen a takkaayu ñëw defal leen ndox te yàlla tax ak Serigne Touba mi nga xam ne moo leen fi indi ngeen di ko liggéeyal te sëñ Touba dëkkam bii ku ko jéem a yàq da nga yàqu fa mu ko defaree yàq eggu fa fa mu defaree dëkk bi yàq eggu fa kuy seetaan nag yaakaar ne seetaan taalibe sëñ Touba yi nekk si coono ak fitna nga yaakaar ne yaa ngi ci ndam di mubboo sëñ Touba te liggéeyaloo ko dara li nga war a def lépp taxawoo ci te boo jógee ñu ne yaa jiite ndox mi yaa war a toppatoo ndox mi te fa nga war a yegg yëggoo fa yaa ngi nax sa bopp ndax Seexul Xadiim di ko ñuy nax yéen waa Alieu nag li yéen waa def ngeen ko am jaaxle am njàqare am coono wax ko te wax ngeen ko fi ngeen ko war a waxee muy reeteet gi sëñ Moustapha Diop mu ko jiite bañu si dara sëñ Mountakha moo ko may ndigal moom ñu mu àndal ku bañ mu wax ku bëgg mu wax ku mu neex mu wax ku mu naqare mu wax dañuy wax ndax taalibe yi moo tax ñuy wax dañoo bëgg taalibe yi noppalu sëñ Bàmba yooyowul lii ku daw ñëw Touba wala nga yaakaar sëñ Touba ñëw dangaa ñëw pour noppalu àdduna ak àllaaxira kon waa Alieu penku bi ku leen wallu ku ne sëñ Touba nga ko defar woo naa ñëpp nag képp koo xam ne am nga yox sa xaalis ba tey taalibe sëñ Touba mbaa doobu taalibe sax wala nga am loo mën a def ci yoonu yàlla ñoo wallu waa Alieu penku bi sonn nañ trop ay gor nag dafa leen di ay jàmbaar ñoo xam ne sëñ Touba rek lañ ñoo kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Touba di taalibe Serigne Touba ñëpp a war a yem quartier yëpp lañ war a gëstu jeex ko moom amul ndox ndax ku fi ne ku ne sëñ bi la fi indi ku fi ne ku ne sëñ bi nga yaakaar xol boo xol fekk si sëñ Touba kon nag dañ leen a war a dimbali yéen ñëpp lañu war a dimbali quartier bu amul ndox waa effort hydraulique Maawo ba Touba si kanam war ngeen a jóg nag ndax jóg jot na ñi sonn nañ de te coono bi ñuy sonn yeeyoo wuñ ko nag woo naa leen yéen ñëpp ci turu sëñ Moustapha Diop ak reeteet di leen wax ne nag dëkk bi nag nañ ko seetaat liggéey bi ngeen di liggéey leen ko te yàlla tax liggéey leen te yàlla tax dimbali leen jaam bi te yàlla tax ndax yàlla moo leen fi andi ndax sëñ Touba mu ñu ëppale suñu borom dafa ko lu ñu mënul moo tax ñu topp ko bu sëñ Touba di moom yàlla lu mu ko gërëm fayee ko lii kenn du ko topp ku ne da ngay topp sa maam yaakaar moo ñu fi andi yaakaar sëñ bi àdduna àllaaxira kon yéen ñi fi nekkal sëñ bi te am doole ju ngeen defee am lu ngeen mën a waxee seen kàddu mën a dem ca kaw dimbali leen ñii mooy waa Alieu penku bi dimbali leen ci forage bi sorowul ki woo rek moo leen manqué am ngeen lu ngeen def leen ko ci bépp taalibe boo xam ne jot nañ ci message bi tam man ko dimbali waa Touba Alieu yàlla fay la ndax yàlla moom ku jëf mu fay la liggéey sëñ Touba nag moom du yàq ndax sëñ Touba moo ko fa lebalee guddi mu fay la ker boo ko lebalee ker mu fay la guddi amul yendeer kon nag yéen waa Touba Alieu jërë ngeen jëf seen message incha allah dina yegg seen Moustapha Diop ak ñi mu àndal ñu turu reeteet ñoo ngi yooyu ñëpp nag di wax nag man mii kat li ma boole reeteet mooy ñàkkum ndox sama koñ daaru man naan amuñu ndox ñu sonn lool waaye koñ bi yëpp ñëw ni ma soxna Jaxate ma ne ñun mooy kon kat yow léegi da ngay liggéey fi ma jaayee ma ne waaw ñu ne dimbali ñu defal ñu benn message pour ñu mën a am ndox kere ba ma ko laajee la ma waat reeteet daal di tontu may leen nag man damay dugg si liggéey bi ndax liggéey sëñ Touba nag ñëpp ba ko mën nag te kenn wuru ma koo dàq na dama cee bokk boobu laa ci duggoon ba tey di taalal jigéen ñëpp nag seeni loxo képp ku ci bëgg a bokk jigéen ñi ci bëgg a bokk na nga ñëw ànd ak man liggéey bi seen njàmbat li nag tey maa leen wax ne leen faju na ndax di yem fii doomu faju na de ndax man fu ma dem rajo ma dem naa ko wax télé ma dem dinaa ko wax te bis ma yàlla mayee kàttan ma mayee Sëñ Muntaxa dinaa ko wax kon yagal naa lii faju na te waa reete waa fële ci waa sa kanam liggéey rek moo leen yëkkati ragal naa ne ku wax dinañ wax ku waxul dinañ wax kon yéen waa Touba Alieu penku bi maa ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu ko am defal ñu ko si turu Sëñ Moustapha Diop ak waa reete jërë ngeen jëf laata suñu Touba moo tax ñu bàyyi ko dëkk bi ñëw Touba ndax ñu wax la laa dëggal rek pour ma xam ne suñu Touba moo ñu fi andi suñu dëkk Lac de Guiers la ñuy naan on si naan Lac de Guiers la ñuy naan nga ni faa bàyyi ñëw Touba si laata suñu Touba moo tax ak bëgg Touba moo tax ñu ñëw Touba Lac de Guiers la ñuy naan